Grande gueule. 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 Non, on dit grande gueule. leneen lu naturel moom mooy gerte gi ñuy jéemu sax jaaral ci bopp yéen kaay xaw yëglekaay xëy génn tey talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre atum 2016 ci boppu yëglekaay national wàllum mbay mi ak it lu soxal gerte gi moom mooy li ci fës fukk ak benn milliard ak genn wàll loolu mooy li nguur gi génnee ngir jàppandil li nga xamante ne moo di mbir yi ci ñuy yëngu ci wàllum mbay gerte ak it lu soxal jiwu ji li nga xamante ne moo di kilo gerte gi nag campagne bi ñu ngi koy jaayee ñeent fukk ak ñaari dërëm campagne bi dana tàmbali benn fan ci weeru décembre bor yu ñu ameel opérateur yi tamit fii ak ñaar fukki fan ci weeru décembre daañu leen ko fay réew mi yëglekaay jagle xëtamu njëkk daje mi war a dox diggante njiitu réew mi ak it kujje politique bi ñu toxal ko ba alxamis ji ak it li waral ñu toxal bile ndaje réew mi ñëwaat ci sud yëglekaay moom it waxtaan boobu diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Manko Wattu Sénégal moom la jagle xëtam bu njëkk lan mooy li nga xamante ne ni kujje politique bi war na ko caa xaar sud loolu la càmbar direct info jagle xëtam bu njëkk li nga xamante ne moom moo di yëngu-yëngu ci parti socialiste mu ràññee ci ay jéego ak it pexe ngir daal di génne Khalifa Babacar Sall ci géew bi ak it ci wàllu politique Ousmane Tanor Dieng ndax day nekk candidat ci atum 2019 di laaj bi ci direct info samp ñeel élection présidentielle yu atum 2019 ci xët bu njëkk Walfadjri yëglekaay coowal yoon moom mooy la ca fës ak it dossier Karim Wade Barthélémy Dias Toussaint Manga ak ñoom seen juróom-ñaari dossier yoo xamante ne dañoo tàng jër ci taabalu àttekat bi di juge bi ci xët bu njëkk l'observateur yëglekaay li nga xamante ne moom moo di wàllum muccal jigéen ñi nga xamante ne dañoo wann lor mooy la ca fës mu mel ni am na mafia bu rëy bu am ci accoucher ci wàllum césarienne xaalis yi nag toll ci diggante 500 000 ak 900 millions ci clinique yi mu mel ni nag gynécologue yi ñoom tamit dañu ci yëngu bu baax césarienne ñàkkul tamit ay lorange rawatina ci wér-gu-yaramu jigéen ci xët bu njëkk te moo yëglekaay Yoff lañu dem fukki at ak ñett ginnaaw ba ñu amalee ab opération chirurgicale daal di taqali ñaari seex yoo xamante ne dañoo judd woon daal di taqaloo ñu leen di woowee ay siamoise Adama ak Awa tey màgg nañu ay jànq lañu yoo xamante ne disket yu toll ci fukk ak ñetti at waaye ginnaaw jéego boobu ci wàllum wér-gu-yaram jamono yi tembe li leen yitteel di seen dundin kon bu gën a ñoŋ ci xët bu njëkk quotidien yëglekaay jafe-jafe yi ngir am lii di carte d'identité biométrique mooy la ca fës ab góor goo xamante ne am na ci ay at yu kon am na lu ko yàlla baaxee ci at moom moo mujj ñàkk bakkanam ci rang boobu mu doon xaar leneen tamit du ñu ràññee ci jafe-jafe ci carte yooyu mooy ginnaaw bi ñu bindoo jot carte yooyu doon na lu tëwit askan wi nga xamante ne inscrire nañu ba noppi ci xët bu njëkk Vox Populi Chérif Ousmane Sarr ak li nga xamante ne moom moo di njuuj njaaj bi ñu ko teg mooy li ci fës sëriñ bi kon jël na ci moom lu toll ci ñeent fukk ak ñeenti millions ci sunuy koppar ci ab footballeur moom mi fi nekkoon footballeur tamit am na ay compte ak it li nga xamante ne moo di tontu bay di Dieng bu dee Ousmane moom indi na ay firnde ci ñaari téeméeri millions yu ma ko jëlal dinaa ko defal chèque ngir fay ko sunu lamb jébbal kàddu kii di Lune Seck mu nekkoon koo xamante ne jege ñaale gaynde géejowaay gi la Balla Gaye 2 nan nañu def ba jot ko ci wàllum débat ak xarfa xuufa mooy li ci fa stade yëglekaay li këpp moom la jagle xëtu mu njëkk rawatina ak lu soxal quart de finale yi ñuy jongante tey Sadio Mané ak it Sadio ak Jammeh ñoom ñaar ñëpp war a am kon ay mbir yu ñuy ut war a wane jéego ak it seen bopp ci mbir yi li may bopp yëglekaay xëy génn tey talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre atum 2016 moo di gay baal ma alma kii bi non sunu lamb bi waa ji lu mu wax ci Balla Gaye mu ne xarfa xuufa yi ak débat bi ci kanamu ci buntu këru Balla Gaye 2 lañu ko defal voilà. mais mbër li may laaj mooy mbër moo xam ne nee nañ dem nga ba nekk roi des arènes mbër mu mag mu toll ni moom nu muy xoolee ba ay xar fuufa di ko jàpp. doy na war de. est-ce que souvent gars yi li ñuy wax tamit am na logique. ci la bokk daal. man de wala dañuy da nga yaakaar dañuy bëgg a ut lay. ci waaw bëgg a ut lay quoi ci ñàkk combat bi ak saison blanche combat beeg jël yi mu daanu ñu bëgg wutal lay quoi. xëy na. parce que loolu dafa yomb aussi. waaw waaye tamit xam nga bëri nag. mënoo cee jëlee débat ak xar fa xuufa de bëri rek en fait boo seetee ba seet. li noo ko waxee. tey bëri rek noo ko waxee tey suba li lay kii moo lay daan noo ko waxee li ngay jaay moo lay jaay. loolu la li ngay jaay moo lay jaay. jàppkatu jaan koy mujjee. voilà
ok kon d'accord kon jàpp nañ ne xar foofu Kase Star nga fi rememberaat noonu ci sama waaj. ok jamono googu ñu njëkkee ci li nga xam ne moo di wàllum gerte gi prix bi état bi nee na dina ci dugal koppar yoo xam ne toll na ci fukki milliards ak benn genn wàll kilo bi ñu fas yéene ko jëndee ñeent fukk ak ñaari dërëm. te 1er décembre mooy lancement campagne bi. muy alxames. incha allah waaw xam nga démb dañoo amal lu ñuy woowee conseil interministériel. ci njiitu jëwriñ yi muy Mahammed Boun Abdallah Dionne. ñu nag tënk li nga xam ne moo di njaayam gerte mi kilogramme ba. ñu koy jaayee at mi ni nga ko waxee ñeent fukki dërëm. ak ñaar. loolu nag man jàpp naa ne lu am solo la. ndax baykat yi bëgg nañu soxla nañu ku leen dimbali. ndax mbay mooy li nga xam ni moo ëpp solo cim réew. réew bu bëggee jëm kanam dafay farataal mbay farataal sàmm farataal wér-gu-yaram farataal jàng ak jàngale. loolu lu ñuy woowee les fondamentaux énergie tam topp ci mbay mi nag ren ni nga ko expliqué man xamewuma ko woon noonu. ne pluviométrie bu daaw moo ëpp bu ren. loolu man kii yëguma ko woon naanewuma ko woon ndox. amoo tool moo tax. waaw loolu xëy na loolu. moom fii mu nekk réew tax la nekk te buy taw du ko yëg moom buy taw du ko yëg day génne naa kon da doon taw. sama tool a ngi. ma ne ko amoo tool moo tax de yaa ngi koy bay. en fait li ma doon expliqué noonu moom mooy. dafa toll jamono goo xam ne ci biir nawet bi. ci diggante mois de juillet jàpp août. dafa toll 3 semaines yoo xam ne ba jàpp 4 semaines. taw bi dafa arrêté woon. ci biir réew mi. ci biir réew mi ak sud du pays. dafa amoon bekkoor daal. waaw dafa amoon genre bekkoor ndox mi léegi nag ndox moom li mu jur mooy gerte gi ñàkkul ne gerte gi am na de mais doom yi ñooy oyof. doom yi oyof doom yi daal ñoom mënu war a mel. maanaam dafa mel tey bu doon xale la ñu ne dafa xiiboon. voilà loolu moo waral production wàññeeku léegi nag dootul am poids mun nga duy saako ba mu fees. mun nga duy ñaari saako mu nekk bërigo wala nga duy léegi nag fii lu fa nga duy 4 saako pour mu nekk bërigo. maanaam kon gerte gi xottu kese la. waaw xottu kese la. loolu la béykat yi kon loolu moo tax mu wàññi li nga xam ne moom mooy production bi. waaw mais lu ma ta rafetlu mooy. subvention bi. lu mu néew même bu dee 15 la. ndem yokkal nañu leen dara rek ca la ñuy am. man njort naa ni lu mat a rafetlu la. ndax subvention réew yi gën a am doole ci àdduna bi dañuy subventionné seen baykat. looloo tax sax compétir ak ñoom sur le marché international doon lu jafe. parce que bu fekkente ni da ngay compétir ak France wala réew bu mel ni Hollande wala beneen fekk moom ay baykatam ak ay sàmmkatam daf koy subventionné kooku bu ngeen dajee ci terrain bi daf lay daan. da lay daan yu métti. voilà te ñoom seen production moo gën a baax. suñu production yaa même pas photo nu ñu koy waxee ci tubaab. kon lu mat a rafetlu itam muy leneen muy ren yokk nañu ci ñaari dërëm ci kilogramme bi. daaw mi ngi doon jar ñeent fukki dërëm képp ren ñu yokk ci ñaari dërëm loolu tam lu mat a rafetlu la même bu dee dërëm la. xam nga nit bul ko xeebal la muy joxe dépense. xëy na nguur gi loolu la mën loolu la attan. looloo tax mu def noonu lu ma rafet lu ma xaw d'accord mooy pourquoi nguur gi di fixer prix gerte bi. waaw loolu nguur gi sax fixé wul prix gerte bi. institution internationale marché international. moo gën a garaawati. marché international mooy fixé prix. loolu moo gën a garaawati encore ñun tey moomuñu suñu bopp c'est les lois du marché. Sénégal sax fixé wul prix de. parce que ñooñuy jël gerte gi dañ koy jaay ñeneen. ñooñu ñooy fixé prix bi waxaale la. parce que boo ñëwee ci marché ngay waxaale ab mbubb. ñu ne la mbub mii lii lay jar yow àndoo ci loolu. wala rek bu fekkee ne man maa bay coton boobu noonu. ma confectionner ko sama bopp kenn du ma fixer sama. waaw mais bu fekkente ni yow la ngay jëndee kooku lu mu lay jaayee yow yoroo ko da nga naan ko yoruma li nga may jaay te boo ko jaayul lambale. te gis nga am na beneen affaire bu ma fàtte woon wax ci nasaraan. bi ñuy wax moom mooy marché gerte bi chinois yi ci dugg. daaw indi nañu ci ay njombe yu bëri daaw dañoo bazarder gerte. merci beaucoup parce que ñoom dañoo ànd ak ñoo xam ne nii ay genre opérateur lañ xam nga chinois ñoom dégguñu wolof lañu ne. dañuy ñëw recruter ku mel ni man. ne ñoom prix bi mën nañ cee fay 210. léegi man bu ñu ma joxee 210 bu ñu yegee ci marché bi Touba la gën a bëree nag. parce que foofu la ñu investiroon. marché noir waaw marché noir bi soo fa yegsee man damay ñëw jëndee kilo bi 150 ci sama mbokk baykat yi. dama naan boo ñëwee daal ma jënd li nga yor yëpp kilo bi 150. yow da nga naan fekk yow nga nekk lii kat daf may noppal parce que li ko indi mooy
baykat yi dafa toll ay at ñuy am bon yee leen sonal nag léegi nag comme que tey am nga chance amoo bon impayé xaalis bi la koy fay liquide ñoom ñu jënd ko 150 tout à fait léegi man mi nga chinois bi jox na xaalis ma am ci benn 60 francs boo xam ne sama poste lay dellusiwaat te bokkut ak li may fay xam nga loolu jafe-jafe la. yaa ngi gis exploitation bi ci nekk marché bu ñuul la marché bu ñuul boo xam ne léegi nag de ce fait ba daaw sa même huiliers yi dañoo amoon problème dañoo am problème parce que chinois yi jënd lépp léegi nag bi ñu ko jëndee ñoom dañ ko stocké ba huiliers yi soxla ko ñu jaay ko ci prix boo xam ne c'était ñu exorbitant def mooy li inflation. ñuy woowee inflation waaw tout à fait. parce que tamit daaw noonu lañ ko exploité xam nga marché bi mu nekkoon affaire bu doy waar dafay wane tamit rôle bi nga xamante ne ak liggéey ak taxawaay bi nga xamante ne nguur gi war na koo def. ci bon système. Sécuriser économique boo jël voilà sécuriser. nekk benn nga jouer rôle libre arbitre. yow règle yaa koy fixé yow yaa def le gendarme lu ci jaarul yoon yow yaa ko ci génne ay chinois yoo xamante ne ñu ngi jógee ba réew Mao Zedong ñëw fii nii di lëmbe Sénégal jaaduwul parce que doo dem Chine fekk fa Sénégalais di fa lëmbe. Xalaatoo kon du dëgg du yoon. xalaatoo donc yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xamante ne war nañ ko dindi man borom kër bu amul boo xamante ne nii leer na ma ne dooleem fii la yem lii la mën a joxe ci dépense aw ma ci problème de lu mu indi baax na waaye bu ma leeree ne yor nga d'autant plus que yow li nga yor li pour le cas de kër gii nii alalu borom kër gi la amut leneen loo koy jëriñ lu kër gi waaw mi ngi nii kon kay def ko ci rek xam nga am na beneen problème bu muy posé mooy statut Touba c'est-à-dire que Touba c'est une ville boo xam ne ça échappe au contrôle en fait sucre bu fay dugg ak gerte bu fay dugg ak gars yi léegi dootuñu mën a contrôler dara bu fa duggee marché noir la ku yor sa xaalis texte du gars yi jënd c'est-à-dire que loolu mooy du nu man si lan ci Jolof la bokk loolu dafa yomb rek beneen kii boo xam ne beneen problème bu posé la boo xam ne nii c'est la réalité mu ngi mel ni oto yu fay daw yoo xam ne amuñ immatriculation marché Ngànnaay ya fa nekk marché Ocass boo fa demee mënuñoo oto yi mënuñoo génn biir Touba ñu bëri yow nag kilifteef kër day am kilifa loolu beneen problème boo xam ni la ça voilà. waaw te loolu sax day échappé sax kilifay Touba yi. parce que ñooñu duñu seetaan loo xam ne. non daf leen échappé. te état bi amul benn pouvoir de contrôle boo xam ne mën na ko fa exercer. parce que voilà statut bi Touba nekk la ça pose aussi beneen problème. beneen sujet ginnaaw économie ñu jàll ci li nga xam ne moo di wàllum politique ak waxtaan diggante kujje gi ak nguur gi ñu jàpp ko alxames gii. damay rafetlu d'abord. courage yu njiitu réew mi parce que lii amut Gambie. mais Gambie dañoo fipp de maa ngi seen opposition bi ak seen dernier ligne droite présidentielle ñu ne ñoom ragalatuñu yaaya. xam nga amoon naa benn ñu ne yaaya kenn ragalatu. c'est ça quand on est sûr de sa victoire on n'a pas besoin de crier fort. daaw battrul campagne. il y a 4 ans. xam nga lii daf leen nguurub yàlla rek moo dul jeex. loolu moom leer na c'est tout mais exemple boobu rek doy na pour wane ni vraiment Sénégal misaal bi mat na. waaw exemple lañ ci démocratie ci voilà ci continent bi ndax am ñeme dajee ak ñi nga xam ne ñooy kujjee loolu lu am solo la c'est de haute facture te loolu bokk na ci li nga xam ni moom la ñuy nattee démocratie maanaam dialogue waxtaan concertation diisoo démocratie ci diisoo lay samp bu ñu ne démocratie c'est parce que dafa am diisoo bu ñu ne démocratie dafa fekk ne ku nekk sañ nga génne voilà sa xalaat maanaam wute xalaat te kenn du beddi kenn ngir xalaatam je pense que loolu lu mat a rafetlu la waaye leneen loo xam ne xëy na ak soññ luñ guñ soññ la goo xam ne dañ leen koy def muy kujje gi muy ñi ci nguur gi mooy nanu féetale kaw li nga xam ne muy njëriñu askan bi la ñuy waxtaanee la cay génnee na doon njëriñu askan bi loola mooy li sénégalais yu bëree bëri xalaat bu ma dul wax sax ni sénégalais yépp loolu la ñu xalaat nañ ko pencoo buñ ko paccoo nañ ko pencoo bañ koo paccoo waaw muy la am solo d'autant plus que bon njiitu réew mi quand même Macky Sall bi mu ñëwee ci bopp réew mi ba léegi mën na noo jàpp ne lii mooy waxtaan bu njëkk bu muy sumb ak kujje politique bi ni ko nasaraan bi waxee il n'est jamais trop tard pour bien faire baax na ginnaaw lii di dialogue national bi ñu bëri jàpp ne ba léegi dialogue politique la ndax li ci dukkee boobaak léegi lépp ay jéego la jëm ci wàllu politique ni ko Mouhamadou Lamine Ka waxee ñu njort rek ne dinañ ci waxtaane farata askan wi ñu ku nekk bàyyi ci ginnaaw li nga xamante ne moom moo di sa fi nga farak say ngëm-ngëm ak ñoom seen ni ko Papa Ndiaga Mbaye yàlla na ko yàlla xare àjjana doon waxee wuute gis-gis mën na am waaye bu mu tax ñu réeroo Sénégal gi ñoo ko bokk te kenn amul droit tey jii nii di pàccoo réew mi waaw nan ko joow te manko ku mënul joow na nga ko bàyyi nañu bàyyi ak suñu gaal voilà nañu bàyyi ak suñu gaal jamono googu ñu njort ne ponk bokk na ci ponk yi ñu fas yéene waxtaane mu di carte d'identité biométrique yi
ak ay jafe-jafe ak i jafe-jafeem. démb day li ci am lu doy waar moo ci am. mais man dafa am lu ma ci gis. li ma ci gis mooy ñàkk yërmaande ndax dafa am ñoo xam ne. ak ñàkk sax jox cër mag. ak wàññeeku dalee na dab ci seen dund te loola képp kuy dund war ngaa xaar ni bés dina ñëw nga màgget. gis nga lii di màgget woy laago jigéen wërul ak nit ku wéradi maanaam nit koo xam ni. daa xaw a wàññeeku rek. ak fan boo ko mën a jëlee. voilà kooka fu mu mënti ñëw dama yaakaar nañ ko waral beral loxo googu mooy bañ koo bàyyi ci rang xam nga dafa ñaaw. tàllal ko loxo gàcce la sax. di askan woo fa nekkoon. waaw ci ñooñu man ñoo tax may wax. même bu fekkente ni commission ba loolu la ñuy wax ñoom nañu wax ni ki nga xam ne mooy góor googa nan ko jël defal ko la mu koy defal yóbbu ko. mu dem ñibbi këram. je pense que lu ñaaw la ci daru Sénégal. dafa ruslu gàcce la. troisième âge. ku mu doonoon sa baay doo ko nangu. ña fa taxawoon bu doon seen baay la na ma yàlla baal mais du ñu nangu muy rang ba lii ko ci fekk. di ko ci fekk te nga xam ne nit ñi kenn wérul ndaw ñee wérul waxuma la ak mag ñi. kon du ñu ko imputer spécialement. wala exclusivement commission ba. mais man ña ma koy imputer mooy ñooña teewoon foofa di bàyyi mag moom am mën a seetaanee loolu. juróom ñetti fukki at. ak juróom-ñett ba lii ko ci fekk di ko ci fekk te ñàkk yar am na ci. ñàkk yar am na ci non assistance à une personne en danger ma nga ca ñàkk yërmande ma nga ca kon man ñooñu laa imputer. te mag yàgg na ak yàlla ñu war koo warmaal war koo li ñu ci nag dafay fekk si rek. li ñuy wax ni la rek réer gi yàqu jikko yi ngi noonu. ñàkk yërmande ak ñàkk wekk doomu aadama. bu ñu demee ba yërëmatuñu mag wax dëgg yàlla doy na waar. commission yi tamit xawa am nañ ci part de responsabilité. commission yi part de responsabilité biñ ci am mooy anam yi nga xamante ne moom la ñuy ubbee commission yooyu noonu ngir doomu aadama yi bëgg am carte d'identité biométrique carte puce CEDEAO jafe-jafe yi du ñu jeex rim li nga xamante ne moo di rang yu takku ak limu doomu aadama yu am solo moom mooy liñ ca ràññee sànq yaa ngi doon wax ne xëj na bu juróom benn weer yi weesoo ak ñaari junni yiñ ci war a fay xëj na moom moo waral li ni mel waaye dafa fekk tamit ne ñoom ñi ko ubbi xam nga su ma nee damaa woote xew. na fekk samay mbir doy. waaw loolu de dëgg la. nañ waxante dëgg. su ma demee bay woote xew. na fekk samay mbir doy waaw voilà bu samay mbir doyul def loo xam wax loo mën boo tëddee nelaw kenn du la ŋàññi kenn du la wax ci dara. mais loo mën a naan nga ubbi affaire yi yow sa matériel ngir inscrire. ci paan la dëkk. sa personnel nit ñi fay gis néew nañu te yow yaa ko woote léegi li nga xamante moom moo di bëgg-bëgg bi laajte bi ci askan wi moom moo ëpp fuuf li nga xamante ne moom moo di service ba nga fay fekk ñu inscrire ñu bindal leen seen récépissé par exemple tey ngay retirer sa carte boo ñëwee doo ko gis. yeneen i jafe-jafe mi ngi ci lalu ci yoo xamante ne ñu wax ko rek te de mbir yi metti na loolu. tar na loolu ba lii nii yëpp di ci am. foog naa ne lii firnde la ci. am leneen lu ci laxasu. am ay samba booy yu. comprendre bëgg-bëggu askan wi ngir jot ci carte booba di jël seeni koppar di leen di nax. raqueteur yi yàgg na fi am. mais lu fi mat a jëlee la. mais xam nga lu tax loolu sénégalais yi ñoo bëgg lu yomb aussi. ci beneen fànn. en fait nga wax ko leneen mooy si jikko yi nga doon wax bëgg lu yomb li day ñëw yokk ci. parce que da ngay corruption loolu ça dépend rek benn wet la man am na ay sénégalais yu ma xam ay góor ay jigéen ay ndaw surtout ay ndaw yu bëri yoo xamante ne nii muy gendarme. muy homme de tenue ak ñoom seen muy benn papier boo soxla ci commission affaire yooyu noonu wala daaf dañuy bañ ba tëdd ci naaj bi xaalis bi nga leen di fayal li mu ne la moom day préféré di cavaler jël ay weer jaar ci yoon normal bi du dugg ci système u guerre parce que guerre foo ko déggee ñaar la ki ñuy guerre la ak ki nangu ñu guerre ko ñoom nag noonu lañ koy xeexee man xam naa ci réew mi nit ñoo xamante ne en fait li ñuy naan sénégalais moo bëgg lu yomb malheureusement grande partie bi loolu la ñu bëgg mais teewul heureusement fa ndox doon taa ba léegi boo fa demee tepp yaa nga fa de heureusement waaw dana lakk mooy li ma doon wax noonu même li mu wax nii parce que majorité bi majorité boobu la dañ naan la du ma ñëw di renfort ba ngoon jot dama am soxla yu may doxee damay yàkkamti danañ des fois da ngay ren nit jógee fee ñëw romb la dugg léegi nag bu ñu gisee ko lu ko mën a yombalal nee nañ en monnayant benn 5000 francs dañ naan garaaw naa ko jox 5000 mën naa jox sama carte c'est-à-dire loolu noonu bëgg lu yomb googu mooy favoriser li nga xam ne mooy di guerre bi nañ ko waxte dee parce que voilà dañoo bëgg lu entretenir dañoo bëgg lu yomb amuñu yar parce que même rang bu amee rek nga gis ñu buuxante bu ñëwee ko respecté en fait li gën a garaaw mooy da ngay ñëw taxaw tey ci benn fenn di taxaw ci fenn fu ñuy jaayee rek nga ñëw taxaw wala boutique
nit day ñëw romb la. xoolal nga ñëw boutique nga ñëw fekk kuy jënd yow nga ñëw am sa yar taxaw di xaar. day ñëw sànni weccero ne ko dafay ñëw rek romb la ñëw léegi. waaw am na ci jaay ma. am na ci ay jaaykat yu am fulla ak fayda yoo xamante da lay delloo sa xaalis ne la topp par rang bi ñooñu laa gëm. mais amuñu sens boobu. amuñu sens boobu loolu nag mu nekk lu. nitee digg la foog ñu xoolaat jikko yi ak nekkin yi loolu lépp. xoolaat ko tegu ci ordre am ordre ak discipline service. ñuy wax yëpp du na ci réew moo ma développé loolu rek ma métti. léegi nag moo lay waral la nguur gi effort bu mu mënta def après dafay. mais effort de yar le problème aussi. état xoolal effort de yar def. parce que ñii dañuy gas ñii di suul. loolu mooy problème bi. c'est très difficile. mais tey affaire yi ñu defoon ci mbir mi. nous sommes dans un pays difficile à gérer. effort de yar la effort de yar la nit da nga koy defar ci ay niteem xam nga waajur yi bu ñu dawee seen responsabilité waxuma état bi rek la waajur yi nga xamante ne yaratuñ seen doom yi xàmmeetuñ loo leen ak ñoom seen yar inculqué wuñ leen nite ak ñoom seen loolu yëpp daf fee réer mais état moom ci boppam daf ko war construction d'une nation ban type de patriote ban type de citoyen ngay am mais loolu nag dafay fekk nag kilifa ga mat loolu doo ko def day fekk waaw xam nga loolu mën naa nekk ma ne la responsabilité mi ngi foofu xam nga man li ma gëm demal Gambie di nga xalaata def yenn affaire yi li ma gëm mooy mag du yaradiku day yàqu mag du yaradiku day yàqu waaw yàlla nañu yàlla musal ci mag mu yaru yaa rabbi ndax mag bu yàqoo mooy mënatoo koo defaraat ki ñuy defar mooy xale bi moom la ñuy yar di ko won di jubbanti te mag ku ko nar a yar di nga duma di nga tëj di nga rey loolu moom lu leer naa ñu loolu nag xëy na xam nga man lu may bañ mooy ñu naan yàqu na ñu def noonu rek ñu seetaan mais nañ ci jéem ut pexe voilà dañ ci ut pexe nañ trouver saafara ci jàngoro ji mi ngi fi ne gaañ moom li nga xamante ne moo di góom yi cancer yi leucémie yi gangrène yi mi ngi fi fees dell nañ ko waxte dee waaye nañu am takk suñu fit ñu jël alcool ak mercurochrome xoos li nga xamante ne moo di góom gi ba dëtt bi yëpp génn nga cicatriser ko da nga fa bàyyi lëgët moom foo jaar bàyyi fa lëgët waaye dana wér na fa jóge gis nga li ñuy wax ne bañ na ko ba ci genre poubelle yi ñu def ci mbedd mi UCG bi mu ñëwee collé ko ci poto lampe yi mais nit ñi dañ ñëw dajji ko weñ yi ferrailleurs yi dañuy ñëw yóbbu ko tali ñuy teg affaire yi kubéeru kii yi nga xam ne moo nekk canalisation mais ñu jël ko yóbbu ko mais ñooñu est-ce que ñooñu tey mën nga accuser leen benn autorité ne ñoom ñoo def déedéet ñoom ñoo sikk seen sikk rek waaw mais nañ leen tegaat ci yoon waaw nañ leen tegaat ci yoon nañ leen yar mais nag ñi leen war a yar war leen a teg ci yoon encore une fois ñooñu dañuy mat sëkk waaye ñooñu ci ñun la ñu jógee waaw dañoo war a mat nag mais yàlla dogal na ne loolu mooy sa responsabilité yow sa responsabilité mooy wax liy jëriñ askan wi ñaax leen jox leen information bi gën ci ñoom waaye ki nga xamante ne dafa war a yaraate war a defar kooku yàlla dogal na ne ala kulli al waree fam la te waree fekk defoo ko du la wàcc léegi leneen la xew ci biir réew moom mooy césarienne googee man ay at a ngi nii maanaam daa ub bopp borom góor ñu bëri non man dama ni xëy na peut-être dafa wóoratul nit ñi jigéen ñi di wasin noonu lañ koy waxee waaw ok di mucc merci di mucc ci voie naturelle maanaam voie yi nga xam ne moom la yàlla def te nit ki war faa jaar gane àdduna ndax loolu dafa wóoratul wala jigéen ñi ñoo nangootul man daf ma masa ñaari tontu mi ngi ci loolu koppar yi ci ginnaaw césarienne boo demee bërëb bu fajukaay yu ci mel ni structure publique jigéen bu fa ñëw di mucc nga def loo ko césarienne jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram am na ay koppar yum lay jox ndax dafa bëgg promotion bi muy def la ci césarienne bi donc jigéen joo ko accouche goo jaarale loo muccam ci césarienne am nga diggante 300 000 500 000 jàpp 900 000 ni ko l'observateur wane koppar yooyu nekk ci ginnaaw nag tax na ba léegi jigéen bu ñëw rek war a matu direct d'office ñu ne la césarienne ngay def te césarienne bañ koy def ca njalbeen la en fait scientifique ak ñoom seen parce que césarienne ak ñoom seen dañuy wax li ñuy liggéey la. césarienne wax ko ñi ko xamul mooy dañuy xotti biir. waaw dañuy xotti biir bi génnee doom ji loolu mooy césarienne mais li ñuy wax li tolluwaayu faj mi ak fi mu toll nii liggéeyu nasaraan si la. biñ ko doon def ñaari mbir moo taxoon mooy muccal bakkanu ku jigéen ki bu waree def accouchement moom war a matu ci naturel fekk li ni mel mën na gàllankoor mën na cee ñàkk bakkanam wala mën na ci doomam mën na cee ñàkk bakkanam mooy ndetteel yaay ak doom boobu noonu ñu bëgg a xeex moo taxul ñu indi ko waaye léegi duñu xool sax raison duñu analyser da ngay ñëw rek direct ñu def loola nga wësin ñu dagg xotti biir bi génnee doom bi ci loo xamante ne koppar yi ci ginnaaw moo ko waral leneen tamit mi ngi ci li ñuy naan jéegu 3e millénaire xam nga dañoo bëgg lu yomb léegi amatul mat
amatul sax këriñ wala raar na ñoom maam nañ doon toggee nañ doon sëyee dafa metti kenn waxatu ko li ñuy wax li ñi fi nekk tey amuñu droit à l'erreur waaye dañu jàpp ne modernité la ñu nekk waaye farata jigéen jullit bi du soppeeku mukk loolu du deñ mukk mooy loolu la ñuy naan nit da ngay xàmmee la nga moom ak loo moomul ginaar cuuc day xam lekkam balaa fot léegi nag li jaxase mbir yi indi jafe-jafe yépp mooy roy dàq bi da ngay ñëw ci clinique direct le luxe de soi-disant sama doom accouché naa ko États-Unis wala accouché naa ko ci ab clinique parce que da nga réer. mais est-ce que loolu tam li koy. wala parce que tamit amoo fit li ko waral. doo jàmbaar non boo demee ci hôpital yi nag public yi nanu lay teeroo. loolu kenn waxatu ko. doonu teeroo aussi tam. nguur gi la su may wax nguur gi foofu laay waxee nguur gi bu defoon li mat sëkk ba boo demee bari bu fajukaay public yi nga fekk fa. loo xamante ne xel nangu na ko service nangu na ko ci ñu toppatoo la nga am ci ay nit ñoo xamante ne dinañ la encadrer nga mucc ci jàmm ak salaam ak dal ñu entourer la parce que dafa am solo accueil bi noonu ñuy dalalee sa xel wér-gu-yaram du leneen lu dul niñ lay dégloo ak ñoom seen dalal sa xel mais li ngay gis loolu amu fa donc du coup ñi dañuy rabattre ci clinique yi césarienne tamit am nay jigéen ñoo xamante ne jigéen ñi amul fit lañu maanaam seen jàmbaar dafa des waaw noonu la ñuy tooñee sama mbokkum naar yi dañuy naan jigéenu naar moom moo gën a tàppet ñemewul accouchement naturel ñemewul douleur ñemewul lu metti sauf que jigéen a dëgg comme ni ñuy waxee ngóor a dafa am jigéen a dafa am jigéen a bokk na ci qualité jigéen ñu naw la nga doon jàmbaar ngay jël sa ëmb juróom-ñeenti weer nga dund ko ak da ngay gis jigéen boo xamante ne mi ngi nekk jigéen bu wérul mi ngi liggéey mi ngi togg ak ñoom seen même si du def lu metti parce que effort yooyu noonu yëpp dafa am solo baax na tamit ci accouchement wam bi noonu ñu ko waxee comme ni muy teewee ak borom këram daf koy yombalal accouchement bi nga accoucher sa doom noonu naturel ci yoon bu naturel ci lu dul césarienne ni ngay yëgee sa doom ni li ñu naan yaay buy nàmpal doom ci da koy xool bu koy xool boobu noonu daf koy jox cofeel daf koy jox mbëggeel pour firndeel li nga wax alquran dafa am lu solo lu mu wax déedéet fa aatul buyuuta min abwaabiha mu ne booy dugg ci néeg wala ci kër jaaral ca bunt ba voilà gis nga affaire césarienne bi dafa am politique boo xam ni état bi da ko visé woon pour teg ko ci pour xeex li nga xam ne moo di yaay ak doom parce que taux bi dafa élevé woon Sénégal parce que objectif du millénaire pour le développement OMD yi ñun xam nga atteindre uñ ko ci benn plan nag sori nañ ko atteindre uñ ko ci benn plan kay nekk point 6 bi wala point 5 bi amul benn boo xam ni atteindre nañ ko ci léegi nag dañoo gisoon ne ci structure sanitaire yi souvent femmes yi mucc ñu si bëri dañuy ñàkk seen bakkan ñu ne lan moo ko waral gars yi trouvé wuñ cause bi ñu ne léegi kon est-ce que duñ ko gën a favoriser césarienne bi peut-être mu wàññi li nga xam ne mooy jigéen ñi nga xam ne suñu mucc dañuy ñàkk seen bakkan ok ci loolu état bi teg beneen politique boo xam ne maanaam da koy def gratuité maanaam yombal ko maanaam booy kii doo fay affaire yu ndaw ngay joxe loo xam ne mënul ñàkk mais loolu ci biir structure publique yi li ci am mooy dafay manquer souvent la ñuy wax ay consommables ay benn prise en charge ak prise ak accueil bi parce que gis nañ fi jigéen bu nekk ci diggante toll ci mat ñu koy bàgganteloo hôpitaux yi naan ko amuñ fi lal dafa xat kenn nekk fii fees na muy bàggante ba mujj accoucher ci biir taxi wallaahi lu ñaaw gis nañ ko fi loo xam ne yàggul dara parce que fi mu nekk boo xoolee benn maternité boo xam ne structure yooyu la ñu war a wax ci réew mi boo xam ne mu ngi dox instant bi dox bi tax ñuy wax Abass Ndao la des mooy maternité maternité bi gën a mag mu ngi daan teg boobaa léegi ñu ngi ko tëj sama maternité ñu ngi ko tëj nañ ko livré c'est-à-dire que loolu moo nekk beneen problème bi mooy li ci nekk ci ginnaaw mooy fi mu nekk bëri na si jigéen ñoo xam ne li aw naan waa jigéenu troisième millénaire dañ naan clinique lay accoucher yi parce que foofu moom may jox commodité yi ma soxla mais foofu boo fa demee kóolute gi mu fekk mais foofu boo fa demee am na njëg aussi waaw dafa am njëg da ngay fay waaw dafa am un coût parce que la fa nekk ña fa nekk seen xaalis lañ investir il faut ñu récupérer ko parce que foofu entreprise la service bi ñu lay jox bi mayuñu la ko dañ damay fay ensuite ci ginnaaw dafa am jigéen ñoo xam ne bu ñu fa ñëwee comme que ñemewuñ dañoo ragal souvent ñoom ñooy wax médecin bi déggoog moom ne ko parce que loolu médecin ñu teg ko dil borom kër ne ko waxal sama borom kër nag mënuma accoucher normalement parce que man césarienne laa bëgg parce que moo gën a kii moo gën a oyof te césarienne li ñu xamul mooy munoo dépasser 3 césariennes ba pare boo tàmbalee ak césarienne jeex na boo ko defee yemale njuréel gi waaw da ngay yemale njuréel bi c'est-à-dire lépp ay kii yoo xam ne la ay paramètres yu nekk ci ginnaaw césarienne débat bu am solo la c'est-à-dire que bu nekk loo xam ne bi lu mat a waxtaanee la parce que sànq dama koy wax ci tubaab ma ni sujet yu mel nii yu mat a waxtaanee la te da ngay woo ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam da ngay jar nga organiser débat ci loolu woo ñi seen xam-xam màcc ci wàllu diine ci wàllu xam-xam maanaam ay médecin ak ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ña koy dund ñaari boor yëpp ñi tànn
jur par voie naturelle je pense que am na ba léegi. am na débat kay. am bien sûr ñi nga xam ne ñoom dañu tànn ak laaj leen lan moo ko waral parce que moo comme ni ko Hawa waxee bu fekkente ni li ko taxoon jóg mooy dañuy xool ku jigéen ki ba xam ni kii kat mënul juree ci voie naturelle ñu door ko defal césarienne waaye bu fekkente ni mën na ko te da koo bañ loola. mais beneen laaj soxna Dieye Diop def na ci émission bu am solo. beneen laaj bu ma bëggoon tëral mooy. ndax loolu dina am incidence ci dundu nit ki. ki juddoo par voie normale. ndax mooy gën a normal ki juddoo par césarienne. amul benn incidence ci dundam ki. lien bi la rek xëj na cofeel gi war a am diggante yaay ji ak doom ji. d'accord foofu la mais amul benn incidence 9h30 jot na. yegsi nañ ci cëppaandaw go. alors kon Lamine. voie naturelle wala césarienne. waaw man la nga wax noonu nag d'accord ma ci affection bi moom. tant que dooma nga sosoo si biiru yaayam moom affection baa ngi fa que ça soit césarienne wala voie normale affection ba moom ma ngi si diggante yaay ak doom loolu moom beneen la man ko si in vitro moom loolu moom beneen la d'accord léegi jox nga sa point de vue waaye mais césarienne bi may wax yéen ñëpp yéen a ngi naan césarienne moo gën a yomb man je me dis que ak ku si jaar césarienne moo gën a jafe voie normale si ñi si jaar peut-être dégg-dégg bi da ngay dem ñu anesthésier la ñu opérer la génn nga foog ne jeex na. jeexul waaw ba wàccee. nga xam ne mooy danger yooyu ñu doon wax danger yi ñu doon wax voilà gënul yomb de voie normale c'est question de minutes lële moom c'est question de jours de mois. on a trouvé des solutions mieux madame moo tax ma ne la conséquences yooyu moo tax ma ne mënoo dépasser 3 césariennes. da nga leen di yërëm après. c'est ci génne parce que bu ñu ko génnee côté droite. beneen bi côté gauche la mën a génne après milieu bee des après c'est fini. ñëpp ñoo laal côté da nga leen di yërëm bu ñu ca noppee. ça sont les 3 parties yoo xam ne moom lañ mën a opérer sa yaram après jeex na. dañoo fexe ba contourner li Bible wax. waaw muy tu enfanteras dans la douleur. kon Lamine. yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci kër gi wasalaam. Xawa. waaw tey dem nañ ci àjjana ku nduru bu kent ba pare da ngeen koo duppeewaat. mu tedd te Xawa boobu neex na ma. dem nañ maternité ba pare xol sedd na vraiment loolu dara fay ko Eva Marie Coll Seck yow tamit Eva Marie Coll Seck. bàyyi Eva tey wax nañ maternité ba pare. waaye kii di sama turandoo nga naan ma bàyyi Eva Marie Coll Seck foofu da nga faa xaaj génnal Eva Marie Coll Seck dana livré maternité hôpital Aristide Le Dantec ko defee jafe-jafe famille ñu indi ci saafara parce que affaire yi problème yàgg na fi non du lu fi bees Sénégal gawma yooyu de nañ saafara jafe-jafe yi ci réew mii parce que dañ koo war a saafara. di leen jaajëfal yéen mbokk auditeurs yi ci teewlu beeg ànd beeg ñun depuis 8h30 ba léegi mu nekkoon seen émission les grandes gueules dig daje ëllëg ci beneen numéro bu bees nanaa yow di la jaajëfal. Grande gueule. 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 Non, on dit grande gueule.